Lat Diop fan lay fanaan tey. fii lay fanaan ci police. Lat Diop fan lay fanaan tey. fii lay fanaan ci police. ñoom ñoo koy organisé ñoo xam fi koy yóbbu fanaan. dañooy gérer sécurité am. waaye gàttal. Lat Diop fan lay fanaan tey. fii lay fanaan ci police. ay Lat Diop kon fa lay fanaan d'accord police de kenn waru ko yéene kenn wallaay Achim Sénégal am ngeen 2 minutes seen temps am ngeen wallaay Achim merci beaucoup kaaw Lat Diop nag mujj naa gën a critique de yëf yaa ngi gën a yaatu wallaay Achim mu ngi yegg fu kenn foogewul woon de man sama waa ji ci nar a dugg rek mooy sama problème xam ngeen sama waa ji Abel si biñ ciy tudd moom lu ci yoonam lu mu def bañ ko ciy tudd Abel ah déedéet Abel bi ma dégg ñu naan ci scandale yi la bokk ak Abel mooy borom sunu bet pour yéen ñi ko xamul Abel mu bëri xaalis mbir rek doom borom mariage bu neex bi nga xam ne fii la ko defee ci Mermoz gii kaw terrassam ay borom yi daraja dong nga fa nekkoon sol seeni chemise toog seen toogaayu bébé kuul seen kuul amul xumbaay amul mumbaay moom Abel benn yëre la sol suba ba ngoon jabar ji benn yëre suba ba ngoon asi ndeysaan moo tax Abel xarit amatul de mariage boobu da wii kulo la woon ñëkk ma fa woon waaye jot nañ ci info yëpp waaw mariage bu nag borom yi doole dong nga fa nekkoon ñoom Birane Ndour walla Yacine mariage bu neex ndeysaan je me rappelle bi bonga maan yi ñëwee ndeysaan ñëw bëgg a kii xam nga bëgg a xataraay bëgg a def yooyu ñuy def ci suñu xew yi ma làmbaay ak làmbaay biram ndumbee ga ca buul wala yooyu xewi na bébé lu xew léegi yu ñuy bonga maan di wax yu mu 1 plus 1 égale 2. waaw bonga maan yi ñëw rek bëgg a daaj seen 1 plus 1 égale 2 2 plus 2 égale 4 nga na leen mukk du fi amee fii ay autorités ñoo fi nekk ak samay nawle ay basketteur ay boromi xaalis ay boromi milliards ay gon doomi Youssou Ndour ñoom ay sa xarit maanaam daal bopp ñu ëpp doole ci réew mi xalaatkat yi maanaam xam nga ni may bëgg a wax ay Abel bonga maan bi bëgg a ñëw daaj 1 plus 1 égale 2 chéri aasi lu mu la jaral xaw ma lan ak lan nga bàyyi yaay bàyyi pap nga ne ko mukk dugg aasi dugg ci biir kër néeg bi sëq xaalis boobu nga ay cëp ay bonga maan yee way ñu dara ñu sëq leen yóbbu mooy wane na am nga mën nga ci kër gi ci Mermoz la xam nga fi may wax ci kaw terrasse ba li tax ma ne nag xarit amul mooy jàpp nga nañu teewoon ca mariage ba ñépp say xarit lan ak say am di jàmm boo demee sax ñoom ñoo la liyee yow ak Lat Diop nag moom li la booleeg moom mooy doole moom am nga ko moom Lonase gee boo daan dugg si dégg naa dangay mel ne yaay président de la république seen parking yi dañuy puusa oto yi dañuy puusante ba tegloo sa oto dugg gaare yaa mën kay sama xarit bi walla yaa bi yaa bëri doole li ñu wax dëgg la abe s'il vous plaît damay laaj question la li la waxal dëgg la dégg naa yow daal yaa mel ne ku nekkoon patron wu Lat Diop mën nga koo doon yor nga xaalis de moom dëgg fa yàlla yor nga moom waaw wuy ma affaire sunu bet mel bet 221 première bet yi mel na ay ci dëkk bi kon yooyu yëpp ay entreprise yu kii la yu ngeen di defee di gagné ay marché wu Lonase yéen a ko séq xam nga man duma bet ndax dangaa lëkkaloog nit ñoo xam ne si dañoo jëli ay connaissance ca bitim réew ñëw lépp lu ñuy def mooy maanaam indi xalaatu nu ñuy créer ay entreprise maanaam yéen seen toog nii sax kat naan ataaya sax yu ñuy def ñun yu ñàkk fay yu ñuy def ci bopp koñ yéen bu ngeen ko defee genre brainstorming la nu ngeen di def ba nax sénégalais yi nu ngeen di def ba créer ay plateforme nu ngeen di def ba créer ay business nu ngeen di def ba taxawal ay entreprise moo tax lii buñ la ko waxalee samwaa ji duma bett ni ma mën leeree ne Lat Diop cancre la te bu fekkee ne dem na ba créer ay entreprise yu mel noonu sa xam-xam dugg na ci ak yeneeni kàngam
ay ancien basketteur fii ay ancien kii nu ñu koy wax sax maanaam ay nit yu am puissance daal ci Sénégal ñu yor ay bagage waaw yor ay xalaatukaay yuy mën a toog di brainstormer lépp lu ñu la wax rek bépp mot bu ñu la wax rek ci business plan la dugg xam na ba tax na li ma yaakaar yàlla bu am ñi ma déggee ñu naan business bi ni mu demee woon Lat Diop dala daan génn comme jël 500 jox la nga dem jëndee 300 ñëw jaayee ko 700 moom mu jël jaayee l'audience 1500 wala 2000 xam nga loolu daa tilim daa salte trop maanaam ñun Sénégalais sonn nañ de ngeen yor seenum xalaat seen business bu set wecc seen magu bu set wecc ñëw teg sur la table loolu salte na de di ngeen jamono di ngeen koy def jamono bi bet yi ñëpp jékki-jékki rek bëri ci réew mi ñu naan sunu bet mel bet 221 bet sunu bet première bet 1x bet ngeen def ko seen benn terrain boo xam ne fa ngeen di defee seeni magoy di laal seeni milliards damay dégg ñu naan 30 milliards ci mois fekk ñun booba ñun ci ren ñëw la ñuy reer mett na nag Abel loolu mett na ma wallaay Achim oui mu xaalis boobu yëpp nu ngeen def ba blanchir ko yëpp xanaa moom xajul BDK ak yeneen banque yi moom ñëw leen faa dem du yóbbu xaalis yu bëri yooyu noonu nu ngeen def ba fexe ba xaalis boobu moom ko dugal ko seen i compte wala génnee ko réew mi wala def ci li ngeen bëgg a def seen kër yi rafet nañ moom seen oto yeet moom macha allah yooyu am na xaalis yu dugg foofu mais yeneen yi may dégg parce que li ñu waxal ne yéen moom ngeen yor ci business moom daanaka fii ba 2035 bu ngeen koy doon bu ngeen dëkkoon ci blanchiment d'argent sax du tax ngeen pare ndax bëgg naa xam xaalis boobu ñu ngeen def ba rëccal ko bu dee dëgg la it nga wax bu dee dëgg it nga génn nga wax ma rek man sama waay nga waaw xam naa mu pare naa la woo wala ma message la rek gëw ma nga tontu nag ndax yëpp moom borom xaalis yi souvent duñ di répondre message wallaahi Achim du ngeen di tontu du ngeen jël appel du ngeen répondre message waaye dinaa mos la àq rek sa mail bi dinaa la ci bind naa la woo it sa numéro bi ma xam dégg nga waaw góor pour nga expliquer parce que yii nii yëpp information yi ci mbedd mi laa ko foree rek te bëgguma di far ci mbedd mi ñëw di wax damaa bëgg di leer ba mu leer nañ bu leeree nañ ma ñëw xam li xew ñim concerné it wax waaye Lat Diop moom képp ku mu dégg ñu ne yow moom taxawoo génn ci ak lu mu mën a doon doo gaaw nga set du gaaw it nga nekk nit ku jub ndax Lat moom wax dëgg yàlla li mu yàq daa bëri wallaahi Achim Abel war a woon dugg ci yooyu sama waay nga nuyu ma Achi wallaahi Achim borom mariage bu neex bi kontaan nañ lool ci yéen wallaahi Achim yàlla na yàlla defal jàmm long mariage happy birthday to you et joyeux Noël yàlla barkeel leen may leen njaboot gu barkeel dégg nga de waaw góor bu ngeen mënee di yóbbul Lat Diop añet ngeen di ko yóbbul yéen tamit nag yéen a bokkoon li ngeen di def di wallaahi Achim Lat Diop gone gii moo xorom rek